mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. di nuyu bu baax a baax suñu wayjur yi nga xam ni ay boroomi xam-xam lañu, ay mag ñu baax lañu, mag ñu yiw lañu te nekk ci suñu biir. waaye beral nuyu suñu kilifa yu tedd yi xam ne ñoo yëkkati seen kàddu ba pare nga xam ne daanaka dafa tolloo programme bu ñu tëral la kenn mënu ko teggi waaye li doon teggi mooy ñoom bu ñu waxee ba pare doy loo ko ndax suñuy kilifa la bu dee ci askan wi ci ay at ci xam-xam ci lépp waaye ñun nag seeni ndongo lañ seeni doom lañ seeni taalibe lañ kon xam naa rek du ñu bañ a wax ci seen kanam lu dul yëkkati kàddu yoo xam ni dañ koy teg ci rek li ñu tari bu mokkul ñu jàpp ñi ci nopp nañu bu ëllëgee ngeen waxee nii. beneen bi ci des itam mooy dañu wax ne ay mbokki jullit bu ñu dajee ngeen bokk lu ñuy wax sa mbokkum jullit sol na ci wax naan lii daal weex na rafet na yow mi mbokkam nga toog ci peggam ne tànn mooy dañuy wax benn su ko defee nag muy ak mbokkoo la ñuy wax naa léegi ci sama tijji ne ñoo ngi sant yàlla bi ñu boolee ci famille boo xam ne ay mag ñi ko sos ñooñu ay waayu yàlla lañ ay nitu yàlla lañ ñu jeexoon tàkk lañu ci lislaam ay boroomi xam-xam lañ ñu xamoon lañ ci réew mi ñu bokk te tabaarakallaahu Seydi Ahmad wax na ko léegi Seydi Cheikh wax na ko léegi tabaarakallaahu ni ki noonu it Mouhamadou xam naa ni li ñuy yokk ci seen wax mooy ne Seydi Ahmad wax na léegi ne aw askan boo ci bekk bokkee da ngay fexe bay jëriñ sa réew loolu nag mooy wàllu taawun dimbalante ndax yàlla rek mooy jëmm joo xam ne mënal na boppam lépp huwa al-hayyul qayyum waaye keneen ku dul yàlla rek loo mën a am ak noo mën a mel noo mën a toll soxla nga sa borom kon nag li am solo mooy bu fekkee soxla wante dafay am te ñun ñu am fu ñu tënku te mooy diine l'islam yàlla boobu subhanahu wa taala tegal ñu aaye nañu dee leen dimbalante ci lu baax ak ragal yàlla ñun ci loolu rek dañ mën a wax dimbalante ci lu baax loolu nag su fekkee ne dellu si waat na ci suñu biir def nañu loo xam ne tabarakallahu mën nañ ko koo tudde mooy li ñu yàlla sant nee na yéen ñi nga xam ni ay mbokk ngeen na ngeen fexe ba yéwénal mbokk gi ndax bu ëllëgee dama leen koy laaj bokk ci diine li ñu war moo ñu delluwaat ci alquran xool nan la ñuy def ko mu yéwén li ma bëgg wax nag mooy dimbalante ñaari yëf mi ngi ci mooy benn bi oustaz yàlla moo ko santaane wa taawunu ala albirri wa taqwa wala taawunu ala al-ithmi wal udwan bu fekkee yàllaa ko santaane jullit bi lu yàlla santaane farata la ci moom mu def ko beneen bi ci des itam mooy suñu ko defee jëriñante ci suñu biir waaye jëriñu ndax yonent bi nee na wallahu fi awni al-abdi ma daama al-abdu fi awni abdi yàlla daal dinay dimbale jaam bi di fiir jaam baa ngi dimbale moroomu jullitam dimbalante nag balaa am yi mooy am mooy faw taxaabub day am yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul kenn ci yéen kuy dugg aljanna lu dul da ngeen a bëggante lu dul da ngeen a gëm yàlla gëm yàlla nag mbokk yi lu am solo la àddina li muy yàqu nit a ci ëpp njariñ ci yàlla waaye gis na nit itam li muy baax li muy am solo la ci gën a am solo mooy xol waaye xol bi gënal yàlla nag mooy xol bi ëmb iman dafa am solo yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag nee na iman boobu mënu leen ko am lu dul da ngeen a bëggante
kon bëggante boobu nag ci la ñu mën a dimbalante bi ci njëkk mooy ñu bëggante am benn xol am yenn loxo mooy yëkkateeloo di tëralandoo waaye ñu fexe itam ba tey ci dimbalante bi mooy ñuy weccente ci suñu biir lu baax man la damay faral di wax ni nit ñi dafa am lu ñu baaxoo suñu sas nit ñi léeg-léeg ki lay tàgg di wax ci yow lu baax rek moom ngay wax ci moom lu baax loolu man damaa gis nag fayeen tool waaye mbaax dëgg mooy da ngay fexe ba fa nga bokk nga gën fa la nga fay gën a mooy fexe ba la nit ñi def ci safaan yow nga di ko wecci lu baax am de boo demee ci siira Seydi Hadji Malick mi ngi jàngale ne yonent bi daawul fayeen toolu ñaaw ko moom da daan jéggale di jëllale di maslaha kon nag yooyu ñu bàyyi ci xel bi ci njëkk mooy suñu mag ñi nga xam ne moom la ñu tiitaroo mooy magi càmbeen boo demee ca àll ba ku néew doole daaw ko xàmmee ci biir ñi am doole ndax li tax mooy ki am doole dana am surga yu ko bayal am ay fas am ay machine ki néew doole du ko am mbaam lay am mbaamu am loxoom waaye ci jàppante gi waa càmbeen jàppante woon daañu fexe ba toolu kenn du booy nañu nag suñu bopp ci loolu ndax mi ngi am ba léegi déet man yooyu la bëgg ñu di ci nag suñu bopp waaw ndax looloo ngi am ba léegi daa nga bay tool ndax boo demee ca àll ba càmbeen yi ñooy digaloo tool ndax jàkki càmbeen ngay teg soog a génn dugg ci beneen jàkki waaye ñi dendee ay tool ñooy yàqalante waaye daa nga gis sa jur dugg ci toolu nit ruural ko ngeen waxtaan ci njëkk ak teraanga te kenn du leen teg dafa naa ne lii mooy ataawun dimbalante nit ku ne ca la nga tànnee nit ca nga koy dimbal yooyu dafa am su ko defee nag bu ñu tollee ci jamono bii yooyu dañuy delluwaat di ci nag suñu bopp ndax am na yeneen i buum yu ñu yeewee ci biir mbokk gi ñu bokk ndax war naa yàq suñu mbokkum de loolu laa bëgg ñu xam parce que ci mbokk gi ñu bokk ñu baal ma ay tarixa ngi ci biir ndax war naa yàq suñu mbokk ci mbokk gi ñu bokk ay association mi ngi suñu biir ndax war naa yàq suñu mbokk mbokk gi ñu bokk ay parti politique mi ngi suñu biir ndax war naa yàq suñu bokk loolu nag faaw ñu xam ko parce que dañuy delluwaat ci maam yi yeneen nekk li ne histoire maam yi fu ñu jóge àndandoo tax ñu booloo jóge fa ku laal kenn laal nga ka ca des loolu nag buñ koy def mooy dañuy fexe ba li ci suñu xol yi ñu raxas ko te def ci leer fexe jàppante ci yàlla loolu mooy li am solo ndax kat loolu islah boobu mooy li am solo su ko defee nag li ko def mooy dañuy fexe ba ñu ko wax te di ko dox lay faral di wax ne suñu mag ñi bu njëkk waruwaay jafe woon na waaye daanañ am yitte bu toll ne daañu fexe bay gisante di xamante la muy jafe-jafe ndax mbokk leen ko jaar waaw waaye ñun nag tey yàlla dogal na boobu population bi sax tollul nii dëgg la dëkkuwaay yi jafe-jafe bi demewul nii waaye yàlla na wooteel nañu leneen loo xam ne mi ngi nii gis nga oustaz génn na téléphone ndax léegi ñun loolu mag bi doon def ñu ngi koy def yooyu dafa jaar jàng kon su ko defee loolu mooy ci wàllu dimbalante ñu bàyyi ci xel su ko defee nag alxuraan daf ñu jàngal lu am solo nee na ñu góorgóorlu ci suñu biir ñu fexe xam ni gis nga laa yastawi alxasanatu wala sayyiatu nee na gis nga lu ñaaw ak lu rafet mënuñu yem moom nit na kenn ku ci nekk naka toll ngay waxe naka mel ngay jëfe waaye alquran nee na su fekkee dugg ngaa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën te ñu leen di tagg muy tagg wu kawe tey dëgg ci yàlla nee na idfa billati hiya ahsan xel ba nga bokk fexeel ba di ca def la gën a rafet bu la kenn gën a rafetal yow mi am xam-xam jàngalal ñi xam dana yàlla tax yow mi am xel mu rafet laayee biir ñi xamul ñi nga xam ne dañoo réer te yàlla tax yow mi am alal dimbali nit ñi te yàlla tax benn bu ci nekk nag am njàngal su ko defee nag loolu moom la l'islam jàngale mag ñi fi nekk itam ak borom xel yu rafet yi ak nit ñu baax ñi bu ñu demee ba yëpp ne am na lu dox ci diggante ñaari jullit loo xamante ne dafa
koy indi ak noonoo nañu fexe ba dox ko ci ñu ko lislaam santaane su ko defee nag loolu bu ñu ko defee alquran nee na yàlla dina la musal ci li nga xam ne mooy mbirum seytaane ak pexe kon nag loolu daal du ko indi lu dul nee na boo jëfee lii ka ko mën mooy ki ànd ak xolu muñ loolu il faut ñu bàyyi ko xel ndax nag ñu tëjal ko ci gis nga yonent yi nga xam ne ñooy ulul azmi min ar-rusul lan moo tax ñoom ñu raw ci yonent yi amul ko war fexe ba lor yi nga xam ne seeni mbokk wala ñi ñu siqal jamono doon nañ leen ko lor ñu muñ ko te yàlla tax gis nga bul muñ doo tabax dara ku munul muñ dara du la fekk fa nga nekk ci moom defaraat toogaay yi ñu jéem a jàppante ndax càmben bépp léegi Ahmad wax léegi moo ci nekk famille bu mag la famille bu mag nag boo ci bokkee du sant du dara gis nga ak mbaax du sant du dara parce que ñi ñu fiy jóge seen famille boo delloo seen ginnaaw seen i maam kenn tudd leen woon Sénégal am de ñi sant seen Mbàkke ñëpp seen i maam kenn tudd leen woon dafa am ñu ci bokk ci seen i doom ñëw liggéeyal yàlla ngir muñ lu metti li doon daal seen kaw yàlla fay leen loolu kon ñu itam noonu rek la su ko defee ñu bàyyi xel yooyu tabarakallah mu mel ni kàddu gi mi ngi bëgg a sax déborder ci heure bi ñu joxoon waaye nag lépp rek tabarakallah ñu sante ko ñi nga xam ne ñoo yor yëpp yi ñi ngi ziar ñëpp di balu àq ñëpp di wax rek in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma wa barakaatu ñoo ngi nuyu baax suñu bàyyi bu baax fële tabarakallah Baye Hadj Moustapha ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di nuyu itam suñu sëriñ suñu maam tabarakallah Dia ñu ngi koy ziar bu baax seen teewaay suñu biir fekk nañ ci di ngeen di liggéey ci l'islam bi ak ci réew mi lépp tabarakallah ñu ngi ciy teg ba leen ñaanal yàlla saxal leen te dëgëral leen ci dara di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah léegi kooku doon waxtaan ginnaaw bi Modou pare mooy Mouhamadul Mounir doon waxtaanu fajar al amaalu bi xawaatimiha loolu arab yi wax daanaka ñi ngi ci cappaandaw ji dañu fi am ay gan léegi macha allah muy sunu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Dia nga xam ne kenn la ci ñun comme ni ma ko waxoon ànd ak mbokkam yi Moustapha ak sunu papa ju baax yi nga xam ne ku nekk xam na ko ci toolu l'islam ñun ñëpp kenn ku nekk da ngay liggéey waaye moom ku nekk xam na fi muy bay kon yàlla guddal fanam bàyyi ko sunu kanam ñu jox rek sunu coordonnateur bi muy Hadj Mayoro moom it muy dundil majhul daaxila haadihi al-usra wallahi ma ngi liggéey boo xam ne comme ni ma waxoon ci Baye Modou rek Baye Modou xamante nañ bu baax moom Mayoro mu nekk jawriñam boo xam ne bu ñu réew ci daal di ko baax di ko xam ne dafa disponible ku nekk ba ceeb koo ko woowee mu ñëw gis nga ci gàttal bi ñuy désigné ñii ni ma ko waxee dana ma am problème ci lañ wóolu mu accepté ñu woo sama doom baay baax bi Cheikh mu accepté ñu woo Modou fekk moom ñoo bokk liggéey bi ak mu ñu d'accord ci mu liggéey ci liggéey bu rëy di ko baax ñu jox ko moom it mu vraiment wane cofeelam ma nga bàyyi koo sàkkal doy na rek bu waxee ba fa naa ne tekkaalam tooxal waaye bi ñoo ko wax dégg nga njëriñu mbir yi nag mooy gëm-gëm comme ni ko mën a waxee noonu ko sëñ Hadj Malick wax dégg nga. man mi laay fàttali wax léegi la seytaane rajim bismillahi rahmaani rahim sëriñ président Lamine ñoo ngi lay delloo nuyoo di dellu yaat di la delloo kàddu yu rafet yi nga xam ne nii moom nga ñu jagleel di ñaan nag ñu ñaanal ko yéen bii mu yéen yàlla na ko yàlla oyofal ndax kat moom kat ginnaaw bi jégalu Baye Modou ci at yi nga xam ne nii xaw na ma sàggal ñaari at ba ñetti at yi passé fekkee wuñu waxtaan ndax topp ay yitte rek yitte jamono moom ci ay yitte moom moo tax ñu ñëwaat ba xamaat ci tuur bi toll donc ñun xamee nañ ko jukkal bu baax a baax a baax président lañu ñu ngi lay jaajëfal bu baax Baye Modou ñu dellu di la jégalu Baye Modou moom moo tax ñu xam tuur bi jaarale ko suñu mag Alaaji Daam Samb Alaaji Daam Samb aaye woon na tuur en 2010 defe naa wala 2011 fële sa jàmbeen tàkkal
moom moo ñëw benn bis xamal ma ni ma suñ benn mbokk day bokk naa ak moom oto moo yore oto ba sax 700 moom moo ko jiite moo koy dawal waxtaan nañ ba ci càmbeen gi nee na ma am na mbooloo càmbeen bu bokkul ak yéen fekk te ñun depuis 2005 sos nañ benn association bu tudd ARDT fële sa njàpp boole koog ñi nekk Ndar ñi nekk Tivaouane ñi nekk Dakar dajaloo di jéem a gisal bi ma koy waxee daf ma jógee kaw defoo naa ne loolu amul yaakaar naa ñun rek a sant ci Sénégal donc bokk na ci yi ma mujj a dénk mooy bu pompe lii pompe famille Thiambène bi moo tax bu nee jégalu pour loolu la rek buñ fi gëjee waruñu fee gëj ñu ci jégalu baax a baax ma dégg fi aussi Serigne Dia Mbalafe ah loolu la wax dëgg waaw xooboon dafa am benn en parenthèse bi am ñun suñu wajuru góor foofu la jàngi woon Mbalafe bokk na ci mu jaar muy jàng am ku fa daan jóg du maam Jaara Jaar defe naa ñëw na fa ay yoon suñu kër ñu diggoon ko nag seet si waaye boobu ba léegi mat ñaar fukki at musul am donc boo gisee ku jógee Mbalafe côté yooyu wax dëgg yàlla ñu ngi lay jaar bu baax sëñ bi ñetti jaar ñu ngi lay jaare bu baax a baax en tout cas am nañ ko kóllëre boo xam ni ba léegi am nañ yéene topp ko sunu waajur fa la jànge woon maam Jaara Jaar topp kóllëre tax na daan na ñëw fii caaro yi bii ba léegi digoon nañ ko ñu ko danañ ko seeti waaye yàlla dogal na xëy na ak fii danañ jël contact pour jéem a xool naka la ñuy ñëwee ba àgg si ko sëñ président la ni mbir mi dafa wax ji mënuñu sa wax ñu ko alaaji mun yëpp mënuñu ko mu newuñ ko noonu mais danañ sant nag kàddu sant rek sant xale yi ñoom Ablaye Samb ñoom Alaaji Cheikh jigéen ñi si organisation bi xam nga ni ñun bu doon ñun rek la du sotti ñu sant leen ngeen santalu leen bu baax a baax gis nañ taxawaay bi ñu am ci famille bi di ñaan rek bu fekkente ni suñ mujj ñu fàttali ko suñ koy tudd Baye Saliou Samb président la bi ànd nag Pikine dem dëkk Pikine ànd na ñaari yoon yoo xam ne nii moo ma yóbbu ci oto bi ci tuuru famille waaw ginnaaw daara jox boobu ñu defoon bi defoon Touba bi defoon tey yëpp ñoo ànd tey mu wute ko donc bu ngeen dee ñaan ngeen fàttali ko bu baax a baax waaw ñoo ngi seetlu sëñ Baye Moussa ñoo ngi koy seet moom daan ànd bu yàgg ñoo ngi jégalu ci gën daal di sant ñëpp rek di sant ñëpp di fàttali suñu collègue aussi ci liggéey en tout cas war moo bokk soññee bi nga xam ne moom la ñuy soññee jeunes yi mooy organisation yan bi ñuy soññ par exemple en tout cas fi jamono ji toll ak téléphone ak suñu war a jëm war nañ mën a dépassé ci ñu toll ñu ngi dépendre ci pas-pas rek te loolu defe naa ko organiser xar yi waroon na mën a yóbbu mbir mi foofu sa jamono tamit fi jamono ji toll te loolu defe naa ay taxawaay la laaj ay détail la laaj te defe naa ci ginnaaw président la nit danañ mën a am yooyu yëpp ñoo ngi jégalu si kàddu yi daal kàddu cant la woon ak jégalu ñoo ngi yoon di gërëmaat incha allah ci Ahmed Tidiane léegi nag bu paree dañu bëggoon bu ñu ko joxee ba pare rek également mu ngi def ñaan ngeen dimbali ci loolu rek ngeen ko dallu ndax daanaka yi sotti na ba pare sama maam waaw ay incha allah rek baax na kon ñu jox Cheikh Ahmed Tidiane mu waxtaan ak ñun ci kii. ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baal ñëpp ak ginnaaw bi ñu ko saakoo ci ñëpp di ñaan yàlla ñu yàlla boole jéggal di ñaan yàlla jotaay bi nga xamante ni moo ñu dajale mu di jotaay yu yiw di jotaay yu sant yàlla di jotaay yu jokku bokk yàlla ko yàlla boole ci jotaay yu barkeel te am nañ yaakaar ne def na ko ndax suñ Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum moo daan wax ne inna tahattura aadatu sakran wolof di ko firi ne foo gisee ndawal rek xamal ne am na lu fa dee mag ñi dañuy faral di wax ni
tàqamtiku ku ko bañ ku nekk bul seet suukar suukar moom boo ko seetee ku la neexee daa tàqamtiku ku la naqadee daa tàqamtiku tey ku daan dégg càmbeen te seen Pastef nga daan dégg càmbeen ci seen bëtu bopp nga daan dégg càmbeen ci seen ak bennoo tey boo ñëwee ci jotaay bi wala nga seen ko da nga xamante ni lii firndeel na ko loolu nag sant yàlla bu baax a baax a baax a baax la macha allah mu mel ni sang bi daf ma jox ne naa tijjil sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Deme yi ndax ma nga bàyyeekoo ba Mbëllëxe ñëw fii ngir bokk ci ñiy couleur jotaay bi ma ne ko yàlla dogal na nag Mbëllëxe la bàyyeekoo waaye Mbëllëxe géñoo moo ko fa boole waaye bu dee ci wàllu neen càmbeen la bokk ndax Yacine Dia moo ko meññi Yacine Dia Famata Samb moo ko meññi Famata Samb mu Issa Samb ak dëkku ñaaw ak Faati Dëkk kon fa tabarakallah bu ñëwee fii ñëw na fi ndax jóge Mbëllëxe waaye ñëw na fii tam ngir fekk si ay nijaayam ngir fekk si ay magam ngir fekk si ay rakkam bu ko defee duñu gudd ñu ngi daje ci ay jotaayu xam-xam ba am cofeel bu dox suñu diggante te xamuñu woon ne ay mbokk la ñu tey laa ko door a xam yàlla dogal sang bii di Serigne Cheikh Samb di docteur Cheikh Samb en 2011 bi ma amee sama maîtrise en arabe ba war a dugg ci wàllum njàngale ma dem école normale di def formation moom mii moom moo ma encadré ba ma am kaayam jël première te xaw ma woon ne sama mbokk la tey laa ko door a xam kon nag fa tabarakallah li olof di wax ni lépp a jaxasoo sama bopp Baye Moustapha ndaw kundaa ba dafa ànd ak ay taalibe sëriñum ndaw kundaa la ñu ñëw ñu joxaat leen cefaayal laan mu bëgg a noggatu taalibe bi daal di samp baaraam bi ci dëgg leket daal di tëj ne ko mbaa fàtte woo alif ba mën a jàngaloo soo mi ne yor yor daw jëm si kanamam taalibe bi ne ko déedéet ñu lekkati ba ca kanam ci bàyyi leen wàññikuwaat mu sampaat baaraam bi daal di tëj mu jëm ci kanam ne ko mbaa fàtte woo raa bi mën a jàngaloon taalibe bi daal di yëngalaat bopp bi ne ko déedéet ñu lekkaat ba ca kanam ci bàyyi bi waaj a jeexaat mu sampaat baaraam bi ne ko mbaa fàtte woo zaay bi mën a jàngaloon taalibe bi bind ngandum alkubéer ci biir ndab li ne ko lépp ko jaxasoo sama bopp bu mel ni tey nag jataay bi lépp ko fi jaxasoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan wax ni man al ashari yu na dama leen a bëgg ashari yu na bu ñu ko waxee ñu ngi mel ni nga ne fan sàmbeen wala njaxeen wala njaayin wala njubéer ñu ne ko lan moo tax nga bëgg leen mu ne ndax isa armalu fi harbi jamaamu maa indahum fi inaain waahid summa ixtasamu fi ma baynahum bi sawiya foofu minni wa ana minhum mu ne li tax ma bëgg leen nekkul ne dama leen a beral waaye li tax ma bëgg leen ñoom ñoo ko def mooy dañoo bokk seenu bokk kon ak bokk dañ koy bokk fa tabarakallahu looloo fi feeñ tey bu ko defee ñu jox sëñ Cheikh kàddu gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. صلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه اجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. am bi moom xanaa jël kàddu bi pour bu ma waxee ñëpp xamul bu ma séenee ëllëg bu ma séenee am ne tey day sama mbokk moo ma tax di wax waaye am jataay boo ca amee mag am dara war ca amal ma ko. maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo la fekk moo commencé ko ci sama mag yii toog muy docteur Cheikh Samb ak oustaz Ahmadou Samb nga xam ne samay mag yi ñaari yoon ñoo ma mag ci at ñoo ma mag ci daara kon samay mag waaye nuyoo bi teg ko ci suñu nijaay ji di al imam ndaw nga xam ne bañ koy xam bu nekk ci baykat yi ñun booba dañuy doon maa fi jàng kon buñ ko mën a wax suñu bàyyi suñu nijaay moom waaye tey laa doon xam ne nekk ne bokk lañu bu ko defee nuyoo bi nga xam ne moom laay ñu jëme ko ci famille bi dama koy teg ci sama loxo nijaay moo di sàmm
nga xam ne bi mu fanaan seeti ñëwul ta toog te ñëwul seet si sama yaay ci kër jàpp naa ne Alxaaji Malick Thiam il faut que sama yaay nay ak baay moom moo taxaw ci wetam tey ci taxawaayam ndax man daal maam benn laa ci xam muy buy sàmm mi ko jur ndax yaayam man naa ne moo yar sama yaay moo yar sama nijaay kon fa tabarakallahu li ma ko wax mbokk yi wax nañ ko bu dee ci wàllu xam-xam li ci ma ko wax sama ñaari mag yi wax nañ ko sama rakk yi fi jaar wax nañ ko kon nag dañuy bàyyi xel ne daal ak moom ba béykat ba doon wax rek ak moom ci daal amit ku bu rëy kon dee ci wax ak a jëf wa delee ci alquran yëpp yàlla Moussa ba ko yàlla waxee ne ko yónni mu ne waj'al li wasiran min ahli Haaruna axi dimbal ma mu ñëw ku ma dimbale waaye su may bokk laa ko bëgg rek muy Haaruna waaye lu ko yàlla teg sanashuddu adudaka bi axiika yàlla nangul ko wutal nga ku ma dimbale waaye samay mbokk laa ko taamoo yàlla ne ko danaa la ko defal kon tuutiwul kon ak bàq tuutiwul maa ngi liir dégg rek ci waxu Cheikh Mouhamadou Mansour mu Seydi El Hadji Malick mu ne salaasatu ashyaa fi shamaali adimatun muridun wa hibbun saadiqun wa wazirun ñett ñi nii mu ne moom jamono ba muy dund moom avant 57 booba léegi 60 ans yu teg mu ne ñett yi amatul boobu dafa jafe rek amatul la wax amatul adima yéen ñi jàng arab xam ngeen ne adima bokkut ak saamu amatul la wax mu ne taale bi boo xam ne yàlla rek ko ñor ak soppe boo xam ne soppeelu te dégg la ci moom ak koo xam ne wasiir lay doon ci yow yéen jàng arab xam ngeen lan mooy wasiir boo xam ne koo taxaw bu taxaw ba yàlla di wax ba Moussa di wax na ko yàlla defal mbokkam mu ne ko wasiir ci wetam kon wasiir dina tuuti kon tabarakallahu jataay bi ëppoon naa ñàkk ñëw am gàllankoor ñàkk moom suñu bopp am fu ñu jaaw moo tax dafa am ko ni yaay ñu ci wane ne alquran dafa amal solo lool am ñeenti doom daal di ne su ma deewee na ngeen séddoo nag yi te bu leen jaay benn na ngeen ko séddoo te bu leen ci jaay dara juróom-ñeenti nag ñeenti doom mu ne na ngeen ko séddoo te bu leen ci jaay dara ba yàlla dogalee mu génn àdduna ñu ne waaw juróom-ñeenti nag mu koy séddalee ñeenti nit da nga am problème ñu dem ci génn góor ci àdduna mu ne leen li seen baay wax nañ ko dégg yéen ñetti xale yi kenn ku ne day jël ñetti nag bu ko defee yéen ñett seen nag jël leen ku am ñetti nag kenn ku ne am ñetti nag loolu doyee nag am ñetti nag kenn ku ne am ñetti nag loolu doyee nag loolu la leen di tegtal mooy kon yéen ñett kenn ku ne bu jëlee ñetti nag waaye seen nag moom mu toog am waaye am na leen yéen kon am na leen am moom nekk leen benn dégg ngeen masal bi nga xam ne moom la doon ko defee ci nag ya ak ci tontu ya tabarakallahu yooyu ay misaal la yoo xam ne ala bi ñoo koy joxe pour wane ne am na daal moo am solo après day am na ñu am solo lu koy dëgëral la toujours dañ koy jéem kon daal kàddu yi moo doon kàddu yu nuyoo ak wane suñu mbégte kàddu yu nuyoo ak wane suñu mbégte waaye bokk yoo xam ne kon daal ñu rafetlu jotaay bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla yàlla def muy jotaay boo xam ne bii jotaay yu yiw lay doon jotaay boo xam ne jotaay bi dépassé bakkaar la yàlla yàlla defal taw fii ak may daal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bu kii ñu doog a dugg ci joxe di ngeen may ñu tuuti rek bu imam bare balaa ñuy julli rek ñu am luñ ci jàllale tuuti rek depuis 2003 ki mos a ay tour bi ba ren jii xale yi dafa am lu ñu leen defal muy ay diplôme d'honneur yu ñu leen bëgg a jox
ay diplôme de reconnaissance ndax seen coono ak seen bëgg famille bi ak sacrifice bu ñu def ba famille bi accès fii mu accès léegi ñu ne jox bu ñu paree doo ko taxawal julli lu yàgg ngeen may ñu 5 minutes rek incha allah ñu jàllale ko kon ñu jox imam bu paree ñu def noonu rek doo ko taxawal julli waaw am na mbokk bu ñu ko war a jox xam naa dina dégg turam léegi bu soobee yàlla boo dafa nekk ku ñu ràññi ci wàllu xam-xam incha allah bu ñu ñëwee daal gën a yaatal kon ñu jox imam bu waajee rek xam naa ne bu ñu ko woowee dina dégg turam. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidi bani bashar sayyidina muhammadin sallallahu alaihi wasallam اشرح لي صدري ويسر لي امري mbokk yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo boo xam ne mooy nuyoo bi ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah. xam naa woykat boo xoolaa la daal di soxlaa bi mu gën a dindi loolu ma dal moo tax baax ngeen ma fi sax lépp moo xam ne dinaa ci mën a wax waaye kanaa jéem rek jéem a tax a xam waaye ñu war a wax yëpp wax nañ la ànd ak sama xol bi dafa déedéet ak nit moo xam ne maa jàll rek ndax lii dafa nekk loo xam ne du ma yàgg bëgg a fekkee la ndax dama am góob mooy tàmmoon fu ma toll ci bëri dama naan mbokk ji si mag ñi leen ndax nekk naa ne bëri ñoom ñaari seen i moom kii dëkk maanaam kii dëkkoo ak ñu mbokk jàngee ko su ma ñëwee seeti sëñ Samba bii ñu ñëw fekk leen ba naan seen bopp muy def jënd ma bàttali leen ne jiw nañ leen ne jiw ñoom bi mu soxla la ñoo na fi set ñu ko wax su bu seen bopp de ñu ko wax xanaa ne am toog yaa def benn mbokku baa bi di ñëwoon na fi loolu boobu kàddu benn mbokku baa bi mbokku baa bi sa bopp loolu mooy muy tekki mooy moo mbokk yi teelu loolu moo tax benn mbokku baa bi loolu nag nekk na sama góob boo xam ne foo ko toll di ko jàmm bokk ci li gën a feesal sama mbégte mooy sama sang bi ma fi def Oustaz Mamadou Samb bii ndax bi ma ko gisee te foofu yaakaar dafa am lu daal tuuti ci sama xel moo di ne moom comme jaar na ba mu jógee yàlla mën naa tax bu amee bu ko jàppalee duñ mujjee woy yu bëri loolu bokk na ci ngeen feesal sama xol tax ma ne amoon lu may wax fu nekk laa lekk xam nga yàlla ba nekk na man moo ñëw ne ixwa su yemoon foofu rek di demee kat ndax ñi doo ko fonk ku leen boole diine boole te xamu leen leen mënu leen boole ci ak bokk toppatoo nga dana am fu mu yem waaye mbokk yi bu jëkk ndax rek te paas yow bay naa koy waxaat bu taxulaa wax yow seen bay ni وهذه إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا للقبائل وقبائل لتعارفوا. الحمد لله رب العالمين. كن شعوب يوفدني للتعارف فيما بيننا. loolu maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax ndax kii moom moo sant Samba yéen sant Samba waa maa ko gën a xam bopp ndax dama koo mag jaxasoo buñ jaxasoo la moo tax maa ko gën a xam boppam maa koy mais yéen waa Thiamène ba léegi xam seen bopp koo ci wax rek bu yaat bi ngeen ngir teg ñeneen ñeneen lu mu wax ma ne man nag bu ci nekk mën naa koo ba mbal si ci man
dama fekk suuf nekk rek xam ne fekkewuma ko maa ngi ci àll bi danaa ko ci réew waaye nag ba nga léegi di daan bi tax mbas bi tax seen bit ak yéen bi tax xaw bi tax loolu yëpp xam naa donc kon nag bëri ka dem ba banu saako boobu mu nekk boppam ba mu ñëwee sama kër ne ma waa càmm nga dañoo am daje bari nañ saak awa saak yi noo mën a def lu tëddi ma ne ko awa saak nga yow doo ko waxee awa saak sant saa yow nga sant saa doo ko ko bon man incha allahu su ma amul lépp teg xam naa ko ma ne leen nan ko Moustapha gi ma ne naa ko Moustapha gi wax jibi de ndax noo yem ci càmm ñun ñëpp ñoo koy jógee yëpp ci biir nit ñun ñëpp ñoo koy jógee ci seen i nit ñun ñëpp ñoo koy jógee ci benn nit kon nag danaa leen ko wax bu ñu amul lu leen bu amee lu ñu cee man danaa jéem fekkati ko bañ a teewal leen dégg ma wax naa ko ba ñu léegi ma ne ko sa mbokki càmbeen yi yéen ñu dañoo am ab daje ëllëg yóbbante bàkkaar yi dinaa la ko wax xam naa ne sax mu doon def waaye dinaa la ko wax léegi maa am daa war a ko Moustapha gi Jibril gi tamit ma wax ko ko ndax moom tamit noo ci bokk yam ndax maa ngi bëree ak soxna Bëri ñoo bokk lay bay maa ngi bëri te jibi ak Jolof soxna Bëri def fa soxna Bëri mooy def maa liggéey mu ci Jibril géey moom ndax soxna Bëri boo ñëw maa liggéey muy ngeen ko maa ngi kumb mu ngi Jibril nii imaam Jibril Gueye rek muy nekk Moustapha Gueye donc ñoo ci yegg waaw maa ngi bëri di ceeb yéen ñëpp si Jolof yéen ma gën a xam ngeen tey bokkoon na ci li ma gën a neex mooy ba ma ñëwee lu ma ci mën a jël ci ngeen lu ma xamutoon ma laajte ko kon nag bu ma fekkee jotaay bi lañ war a wax yëpp ñu wax ko kon damay def lu may feeñal sama mbir ak sama bànneex te ñaan na leen nag lii yàlla sax waaye mbooloo moo daje mbooloo l'islam la mbooloo politique la si ñu sotti ay gone xamal ne mbooloo ma fa ma yëg lu sori waaye boo ci gisee gone amal yaakaar ne dana continuer kon am fekk naa ay gone kon am naa ci yaakaar loolu mbooloo bi dana continuer dañu mën a posé yàlla naa wax amana ko war a suñu bu wër. affaire waxtaan ne bu tooñee wala ñu tooñ ñu sant Sall waaye wax dëgg yàgg nañoo nekk yi tamit ay royukaay ay kànniyee di leeral ci diir ban xàmmee ñu ëpp suñu nopp fay suñu noppaat ñu ëpp suñu nopp di bàyyi yëpp wax dëgg nag ci loolu leen xam kon nag bu ñu ñëwee ci jotaay bi benn fekk leen bi ñoo ngi joxe suñu nuyoo ak suñu siyaar moo leen koy jox di leen ko yóbbu ci tamit ñu jottali ko bu ñu demee ca seeni kilifa woon suñu bëgg daal yàlla xam fi mu ko waaye fi mu commencé lan xam waaye doon yàlla ko yàlla dëgëral leen yàlla taxawal leen yàlla bàcceel leen yàlla aar leen sàmm leen ba islam zaat mbay bii ngeen def ak xabaar yi loolu yàlla jox leen ci kattan ngeen mën ko wéeree foofu yàlla yi mu di ak dina wax na nag jéemaa nga naan duñ ko yemale bu ci gën la ko si gerte bàyyi ma waaye li si biir tamit gerte la yàlla mooy lay yomb asalaamaaleykum wa rahmatulah. imam yàlla yàlla guddal sa fan xanaa di wax rek ni Baye moom imam ratib bu grande mosquée imam Moussa Samb dañu fa dem doon waxtaan ak moom di ko wax tuur léegi ci suba bi may ñëw ci oto bi la ñuy jox ko man ak moom mu ne dafa am ndaje ngor waaye bu doon ak ndaje moomu mooy ubbi jotaay bi moo koy tëj dañ ko laajte lu tax mu ne ci famille bi laa bokk parce que ma famille Jolof la jóge def nañoo moom 30 minutes ak sëriñ mu ngi ñu toogoon ci doon waxtaan mu am yéene trop ñëw nee na woon sax bu deelee pare dina ñëw
waaye xam naa ni acteur bi ni mu kawe waaye nee na mu ngi leen nuyu baax Baye Modou di la ziar bu baax di ziar kilifa yëpp kontaan na trop nee na ci ñun la bokk parce que vraiment Kotié la jóge ñun tamit Kotié la jóge maag benn rakam ñoo bokk école Alimatu Sadie Samb collège de Ripoloris Dakar kon mu ngi leen di nuyu bu baax a baax di sant Mayoro waaye di sant Pape mi nga xam ne lii li ko seenee joxe def na ci effort bu rëy di ko baax wax dëgg yàlla kii toog nag waroon a jël kàddu jëlul kàddu muy Mor Bati dañ koo forcé ndax temps bi moo ñu mayul askanu Thiamène ba ñu sottee ko moom moo koy waxtaanee da cee géej gi macha allah document yi kii yoon bu génnoon fii tey jii macha allah waaye temps mu ko may bu ngi nii toog nee na dana yëg lu mu di jëkkaat ci kanam respect la wax dëgg yàlla barkeel di nuyu Malick bu baax mu nga na leen Malick bële di bu baax di kenn ci famille bi wax nga daa Ibra ku lim juum waaye ñu baax fi daje mbokki Thiamène noonu nga fi daje kon ci gàttal képp ku yëg du tëram rek wala tur papaam mu ñëw pour jëlal ko diplôme bi ay diplôme d'honneur la dañ ko préparé réglé ko ci une semaine lañ ko réglé métti woon na trop waaye yàlla def na ci jàpp ba alhamdulilah kon ñi ngi sant ñi ci participé ñëpp ci barke di sasal ak Alaaji Seexu ne nga xam ne moo taxaw yëf yëpp xam naa ni kon ma yor rek incha allah yaa ngi Pape ngeen commencé yi. Ablaye sëñ Ablaye waaw kon ni ko mbokk yi ni tëre woon rek diplôme yi daal li si jublu mooy ay lu symbolique la rek loo xam ne nii pour fàttaliku bañ a fàtte démb la mbokk yi rafetlu yi képp ku ñu bëgg mës a aaye ko rek mën la jox diplôme wala koo xam ne nii mën na la boo fi teewul it ku la ko mën a jot li jot mos am tudd Cekk Samb bokk ci groupe Thiamène famille wax na mu ni Soxna Samb mooy Cekk moom lañu tuddee Cekk Samb am joŋante yu xale yi doon def ci seen groupe yi pour jàngale xale yi léegi moom ñu bëggoon ko neexale lii nga xam ne nii mooy mbuus mu ñuul mi ñu doon ñaan Cekk mu ñëw di ñaan sëñ Ablaye Samb mi ay tur bi mu ñëw jox ko diplôme Cekk soxna Cekk asil ñoo lay encouragé bu baax mooy soxna mooy Cekk mi ngi dee di ñëw groupe bi am na solo trop ndax jot amatul mën naa dimbali lu bare Oustaz Mansour Samb mi ngi woote mi ngi wax mi ngi ñëwal Oustaz Mansour mooy woote Fadaay Mansour Samb dafa bëggoon a wax fekke si waxtaan wi soxna Cekk ak si ñu jël si archive yi image yi ak si ñëwal fii ak di la encouragé ci nit ki taxawaay على طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل اللهم لا تفضحنا يوم القيامة
اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا. اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، الطف بنا يا لطيف، الطف بنا يا عليم يا قدير. اللهم لك الحمد حمدا دائما عند كل طرفة عين ونفس نفس وتنفس نفس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم لك الحمد كما هديتنا للإسلام وعلمتنا الحكمة والقرآن، ولك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت علينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أفضل شرائع دينك، وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس، وهديتنا لمعالم دينك الذي ارتضيته لنفسك، وبنيته على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا يا رب العالمين. إلهنا قومنا إذا اعوججنا، وأعنا إذا استقمنا، وكن لنا ولا تكن علينا
علينا وأحينا في الدنيا مؤمنين طائعين وتوفنا مسلمين تائبين واجعلنا عند السؤال ثابتين واجعلنا ممن يأخذ الكتاب باليمين واجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين ومتعنا اللهم بالنظر إلى وجهك الكريم وثبت أقدامنا على الصراط المستقيم وأدخلنا برحمتك وكرمك في جنات النعيم ونجنا بعفوك وحلمك من العذاب الأليم يا رب. joxoon nañ ñu baraqa ci jotaay bi waaye forme fekk bi samay sëriñ imam Moustapha Ndaw xamoo ni sax ni dina ñëw tudde naa soxnaam doom xamu woon ni am nañu ak mbokk docteur Cheikh Samb yàgg nañu xamante ci terrain bi imam Ahmed Loum noonu jotaay bi ma nekkoon am na ci koo xam ne ma nga war a dem ba Njoofi te Jolof comme que joxuñu ko ndigal duñ ma mën a jox ndigal mooy comité bi préparé grand prix Sénico seq ko ak fédération nationale bi nationale jeune président commission jeune en même temps nekk président d'école kon kooku du ma mën a bàyyi loolu moo tax ma teel a yiwee ko fa laa leen bàyyi joxoon nañ ma war a shabab dama traité kii wax ak yéen mi ngi tudd Serigne Mansour loolu ci aw tur la waaye ab taat bi la jeunesse bi mooy joxe pour ma waxtaane ko benn marxala la bu am solo ci doomu aadama ndax doomu aadama am na ndaw atum mag waaye marxala shabab yi lépp looy réaliser foofa la jamono jooju sax la yàlla daan yónni ab yonent lama balaga ashuddahu Yuusuf gis nga mu jëntale rek exemple ci imam Nawawi bi nga xam ne téere yu bëri bind na ko Sharh Muslim al azkar Riyadu Salihin 40 hadis dundul lu mat 40 ci àdduna dundul lu mat 40 yu manqué ñaar rek wala benn kon kooku demee na ak ndaw waaye xoolee réalisation bu mu def wàllu soxna yi su ma nee maam Jaaratullaahi bu sa Mariama rek doy na koo xam ni ci zahir fanweeri at ak réalisation yi def kon ndaw ñi bu dee fii ci askan wi dama jàpp ni am nañ ay royukaay ci saxaaba ya ba fii ba ci mag ñi ñu nekkal amu ci kenn ku foowe ak ndawam isharat ndax takfiri man aqal te haulaay aqalu aqilin kon damay jox rek mu joxe ab doog ñu ñaan incha allah maa ngi dégg bu baax. kon rek ñu wax ni famille bi teewoon famille Buuji teew na famille Gulum teew nañu famille Mbéyeen teew nañu famille Dagga teew nañu famille Kolobaan Saalum teew nañu fi famille Ngoy Naan teew nañu fi fekk si seen mbokk mbén yi nekk fii ci Lamsar famille Ndoj teew nañu fi famille Tayba teew nañu fi famille Daara Jolof teew nañu fi famille Mbàkke teew nañu fi famille Càmbeen Samb bu Sàkkal teew nañu fi famille Bonjo teew nañu fi famille Sadio teew nañu fi famille Pikine di sunu bay Saleh teew nañu fi famille Càmbeen ba nekk Parcelles teew nañu fi sunu mbokk sunu xarit Cheikh Ahmed Tidiane doon def waxtaan bi léegi famille Seedo teew nañu fi sunu baay bu baax bi di Hadji Mamadou doon def waxtaan bi famille Mbëllaxe teew nañu kon lii mooy famille yi nga xam ne ñoo bàyyi ko bu sori xad atawuna min kulli fajjin amiq li yashhadu manafi'ahum dellu si ñëw fii indi fi njëriñ waaye fekk fi njëriñ jële fi njëriñ kon ñi teewoon ñëpp yàlla delloo ci jàmm
di nuyu Baye Moussa rek di kenn ci ñun di mag mu baax ci famille bi comme ni ko Hadji May waxee Seydou Mounir moom moo koy démontré léegi di ku ñu ràññi yéen bi saa dafa wax ñaar jaaxal lañ ma leen di def ñu ne ko kii di njëkk mu ne leen baax am kontaan bu rëy man maay doon Atawa doore Njagaawa doore Ibra Sarr koy sa nijaay Alaaji Mansour Sarr Abdou Sarr Baba Sarr Baba Seyni Baba Awa Ndiaye ak Sina Awa Ndiaye kon dañuy wax ni famille yi bëgg a wax ñi nga xam ne war nañu wax buñ añee ba pare am dem nañu may rek ñu jox leen ñu wax may Njagaawa moo jur Alaaji Mansour Sarr moo di def mi ngi taxaw di wax yéen doon seeral dem waa jàmm waa jàmmeen yëpp loolu mooy comme neex loolu wax mu naq ak loolu ndax yàlla rek maay premier jël ci sama gis-gis naa wax de kon lu nit kontaan wala lu nit bég ku ci bég ku nekk dama laa yóbbaale géew kuy bég ku nekk maanaam man dama yéex a yéeg affaire bi nag dama ne woon te àll nekk saa am nekk samay mbokk ci def lu ko yëm réew maa nga Mbuur maa nga Jiwaalo maa nga fu ne rek nekk sama mbokk yëpp day jane te man yëg moom dara ñu def ko ma def comme bu day fukki at ak naa nga fi ma yëg moom ma ne leen baal baax di leen jég parce que waru ma kon mbokk yi ana waa ji yoroon nekk rek maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal wax ñëpp dégg nga tamit maa ngi sant yow bu baax xel nag dal na ndax suñu doom yi taxaw nañ taxawaay boo xam ne dal na xel kon léegi nag xel day dal ñu si déedéet xel day dal booy ñi fi teew yëpp ñoo ngi leen sant suñu mbokk mi li ko doon dund suñuy xarit Abdou Sall Omar Sow boo gën a am nekk xarit man mii Abdou Sall ak maam xam naa ne waaw boo gën a nekk waaw beneen bi ci nekk mooy wax ci kenn bëri ndax comme bu dëgg la sama doom doomu ilimaan El Hadj Ibrahima Sakho jëf moo jur kii ak kii ñoo ngi sant yàlla yàlla musal seen bën rusunu de ndax li war a rusunu man mii di wax la yow yàlla jox ma la taw bay di ñi dana guddi fanweeri at ak ñett loolu yàlla may na li tax may wax nag mooy ki nga xam ne moo fi nekk ab taaw alaaj ba diw tam war naa am ren téeméeri at ak juróom-benni at mi ngi tay ba gii